بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki ji ngi fi teew mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam. nuyoo bi ñu ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir xalifatu général bi Murid di ci teg Cheikh Bachiru Anta Ñang xalifatu borom Daaru Muxti di ci teg mboole mbokki taalibe yëpp. tey nag dinaa ñëwoon ngir ànd yéen ak muy thème bu am solo muy alxasatul badar muy thème boo xamante ni waxuma la jullit ñi sax waaye diini islam lépp ñëpp la amal solo muy xasatul badar al kubra. lu waral ñu tuddee ko xasatul badar al kubra nag xasatul badar dafa nekkul benn ndax mën na ñaar ba ñett moo waral bii nga xam ne moo nekk ci diggante bi ñu tuddee ko badar al kubra. moom nag xew-xew bu am solo la ci diini islam muy xew-xew boo xamante ni suñu borom tabaaraka wa taala ci la àttee diggante yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ay noonam. ndax suñu borom ku nekk xam ne dafa yónni yonent yi ngir ñu leeral wéetam googee ak ñu leeral nguuram googee kenn gam ca doon moom dong bokkut kaa kenn. yonent yi nag ko ci njëkk muy aadama alayhi salaatu wasalaam te sunu borom dafay def faayu yeewalee ab nit ku baax wala mu koy doxloo mission da koy sàkkal ab noonu. ka ci njëkk mooy sunu maam aadama alayhi salaatu wasalaam sunu borom tabaaraka wa taala bu mu ko bindee dugal ko ajana na ko lekkal loolu neex ba muy garab gii ba mujj nag sunu borom da kaa sàkkal ab noonu bu ñuy wax seytaane. ba mujj mook noonam boobee di seytaane dafa fexe ba génnee ko ci ajana joojee daa fexe ba génne ko ci ajana joojee génnee ga nag la ci njëkk mooy dakaa lekkuloo garab googee sunu borom tabaaraka wa taala génne ko ci ajana yi. moo tax sunu borom di ñu wëttal di ko loo seytaane ndax sunu noonu la ndax mu ngi xam ne yaa bani aadama laa yaftinannakum seytaanu kamaa axraja abawaykum minal janna. yéen doomi aadama yi de na ngeen moytu seytaan bu baax a baax te ngeen wëttandiku ay finnam ndax moom de moo génne seen waajur ajana. kon moom aadama alayhi salaatu wasalaam sunu borom tabaaraka wa taala foofu la mujjee mbiram ak noonam génne ga mu ko génne ajana. ka ca topp mooy Nooh alayhi salaatu wasalaam sunu borom daga yónni sàkkal ko ay noon te mooy ay ñooñam fa mujj mook ay noonam nag dafa ñaan yàlla sunu borom yebal ndox mu baree bari mu ñëw buub leen ñoom ñëpp mu teeral mu génnee Nooh alayhi salaatu wasalaam ca gaalam ga mu teer ca tefes ga mu mucc. kon foofu la sunu borom tabaaraka wa taala àtte diggante mook ay noonam. yonent yàlla Huud alayhi salaatu wasalaam sunu borom da kaa yónni ci ay ñooñam sàkkal ko ci ay noon fa mujj ak ay noonam nag dafa mujj ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu alag noon yee sunu borom yebal ngelaw lu tar mu buum ñëpp ñu bàyyi koo fa. kon moom sunu borom foofu la àttee diggante mook ay noonam. yonent yàlla Saalih alayhi salaatu wasalaam sunu borom da kaa yónni sàkkal ko ay noon ci ñooñam fa mujj mook ay noonam dafa mujj ñaan sunu borom tabaaraka wa taala sunu borom yebal ab dënn bu taral mu buub ñëpp. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam sunu borom tabaaraka wa taala dakaa yónni ci ay ñooñam sàkkal ko ay noon ci mbokki boppam fa mujj mook mbokkam dañ kaa mujj tàbbal ko ci safara si. xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wa salaam ñaan suñu borom mu musal ko ci safara soofee ba suñu borom musal ko ca dara jotu ko. kon foofu la suñu borom àttee diggante mook ay noonam. Luut alayhi salaatu wa salaam suñu borom tabaaraka wa taala da kaa yónni ci ay ñooñam sakkal ko ca ay noon fa mujj mook ay noonam nag dafa ñaan moom Luut suñu borom mu alag noon yi suñu borom yebal ab taw doj
yoo xam ne day béye ko ci asamaan sa mu buub leen ñoom ñëpp ñu béye ko fa kon foofu la suñu borom teqale ko maam àtte diggante moom ay noonam may falama jaa amruna jaxalna haaliha saafila wa amtarna alayha hijaratan min sijili kon foofu la teqale ko moom ay noonam ñu àtte ko bari yonent yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam suñu borom fu mu àttee diggante moom ay noonam bañ ko tëjee ca ko saga diir bu yàgg ba suñu borom dogal mu génn gëm génn feex am jàmm sa suñu borom tabaaraka wa taala àttee diggante moom ay noonam bu dee yonent yàlla Shuayb woote na woote bi yàgg ànd ko jihaat suñu borom sàkkal ko ay noon ci ñooñam fa mujj mook ay noonam nag dafa mujj ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yebal ak dënn bu am doole mu buub leen ñun ñëpp kon foofu la mujjee mook ay noonam Muusa alayhi salaatu wasalaam suñu borom dakaa yónni sàkkal ko am noonu bu ñuy wax Firawna ak i ñooñam fa mujj mook noonam bu ñeme yàlla boobee bu jëfandikoo bu doon sàkkoo jëfandikoo ak dooleem ci jaamukat yàlla yi fa mujj mooy suñu borom tabaaraka wa taala dakaa labal moom Firawna génnee yonent yàlla Muusa rawal ko ca efes ga kon foofu la suñu borom attee diggante Muusa ak Firawna bu dee yonent yàlla Iisaa alayhi salaatu wasalaam bu mu wootee woote na ab diir fu mu dem yedd fa wootee duñ ko gëm fu mu mujj mook ay noonam nag dañ kaa mujj buggal ka sàkkal pexe bu kay sëlëb suñu borom tabaaraka wa taala yëkkati yonent yàlla Iisaa tegal leen fa aw nag ñu sëlëb na ko jàpp ne sëlëb nañ Iisaa kon foofu la suñu borom tabaaraka wa taala attee diggante mook ay ñooñam bu dee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëri na ay bis waaye bis ci ba ci ëpp doole ak ba ci njëkk ëpp ci xew-xew muy bis bii di bisu Badar kon bis bii di bisu Badar lu am ceslaay la ci diine moo tax damay faral di wax ne bis bii di bisu Badar nekk ci biir weeru sell di bis bu sell maam saa yu ñëwee rek war nañ koy fàttaliku bu baax a baax a baax fàttaliku ko bu baax a baax a baax ndax gannaaw jàmm yu ñu am ba moom suñu bopp mucc si bépp xeetu ayib bis bii moo na ko may gannaaw yàlla kon bis bii liñ war di fàttaliku la moo waroon nag tey ñu ñëw def ci ab thème bi nag dañaa bëgg àndee mbokk yi ñetti pàcc ñetti mawdon ba ci njëkk mooy maanaam dañuy wax lan moo waral jëmmi xew-xew bi dëgg-dëgg ba ci topp mooy dañuy waxee ni ko sëriñ bi radiyallahu anhu gisee ak lan la tàgg ci ñoom ak lan la wax ci ñoom ndax gis nañ mu yittewoo ko lool ci biir xasida yi beneen ba ci topp mooy ngëneelu ahlu badar ngëneel nga xam ne waa ahlu badar am nañ ko ngëneel googee dañ ko waxtaane bu pare ñu tëjee foofu léegi bis bi lu ko waral moom Badar bis bi boobu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom yónni na ko ay ñooñam woote fa ab diir lu toll ñetti at suñu borom digal ko na ko woote bi nañ ko woote ca kaw na ko fasdax bimaa tuumur wa axrid anil musrikiin woote bi na ko xañ ca kaw te dëdd musrikiin yi léegi ba mu leen wooyee nag woote boobu jógee na leen kaw ñu commencé sàkkal ko pexe ba suñu borom mujj ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gannaaw mu amee fukki at ak ñett Makka suñu borom daga digal mu gàddaay dem Madina mooy wa is yamkuru bika lasina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka aw yamkaruuna wa yamkarullah wala xayrul maakirin ñenn ñi da doon fexe pour rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi bu kay génnee ñenn ñi bu kay saxal foofee ca Madina ngir fa Makka ngir fexeel ko ñu ko sàkkalee pexe ba mu gàddaayee nag ba mu tolloog at ak xaaj ca atum ñaareel ma la suñu borom tabaaraka wa taala bëgg àtte diggante moom ay noonam mu yebal maam mu digal ko mu xeex ak ay ñooñam xeex bi nag lu ko waral mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam
bu mu demee Madina dafa gàddaayoon te bàyyi woon na ñoom jullit ñëpp daanaka lu ci ëpp seen alal ci Makka moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am njëggum Quraysh mu bàyyikoon Saam Abu Sufyaan jiite ko Abu Sufyaan jiite njëgg mi mii lu baree bare mii loo xam ne bi ñu ko natt ci xaalis daanaka dana war a toll juróom fukki junne dinaar ci wurus bu dee gërëm yi bari nañ lool bu dee ñii aar njëgg mi nag muy tolloog ñeent fukki nit yoo xam ne dafa bokk ci ñeent fukki nit ñoo xam ne dañaa bokk ci waa Quraysh te ñi ci gën a am kàttan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu xamee ne njëgg bi mu ngi wàññeeku dafa yebal ay gaay ñu dem dabi njëgg ma pour gëstu xibaar bi ni mu demee ñooñu nag bu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebalee ñu dem ba fu ñuy wax Arawha ñu taxaw fa gis na Abu Sufyaan romb na fa ñu gaaw dellu Madina wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàkk ay bagaasam ndax waajul ko sax moo war daanaka armée ba ñetta nekk néew ndax ñu ngi toll ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett am ñu ne ñetti téeméer ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméer ak fukk ak juróom waaye la ci gën a wér booy ñetti téeméer ak fukk ak ñett waaw Quraysh ji Abu Sufyaan ba mu ragalee ne amaana am lu ko dak ci yoon yi dafa yónni ku ñuy wax Damdax ibnu Hamar te waa Quraysh ne leen ñu gaaw aar seen njëg wi ndax Muhammad génn na ak ñooñam ndax boobu Abu Sufyaan muy gëstu ci min xibaar bi ndax moom dafa amoon expérience muy gëstu ndax yoonu Makka yi dafa nekkoon yoonu woo xam ne yoonu wóolu addi la bu ko defee dem ndax moom dem ba Makka wax ne mu war ci kaw gëlëm ñori ab bakkanam xotti ak mbubam yokku ci kaw ne waa Quraysh génn leen Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ngi dabandiku seen njëg ma ñoom ñëpp ñu génn léegi nag biñ génnee ne Muhammad moom dafa jàpp ne njëg mi dafa mbokk ak njëggum Ibnu Hadrami ma Ibnu Hadrami dañuy wax ne am njëg la moo xam ne dafa béykoon Saam ba muy tur nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ay nit ñu dem ba fi ñuy wax Arawha ñu taxaw fa xaar fi njëg ba bu ñëwee ñu wax leen xibaar léegi ñooñu bu ñu demee nag ba njëg ma ñëw ñu jàkkaarloog waa njëg ma xeexe ñoom rey Ibnu Hadrami ma nga xamante ni moo yoroon njëg ma ñëpp léegi nag waa Quraysh si buñ yégee ne Yonent bi ñu mu yebaloon rey na ñooñe ñu ne kon Yonent bi dafa xotti moom lay xormaay weer yi ndax ñoom dafa amoon ñeenti weer yoo xamante ni dañaa araamaloon ku fa xeex doonte dangaa tooñ sax araamoon na ko ci xeex mooy sul xixdati sul hijjati wal muharram wa rajabul fardi léegi nag ñoom bu ñu xeex dañaa jàppoon ne ñu ngi ci jumaada saaniya fekk boobee ñu ngi ci mujj jumaada uulaa moo warloon ñu xeex fekk ndeke bis buñ xeex daa bokk ci weer yi ñu or araamaloon léegi nag moo tax ñu génn ànd ak doole ànd ak lu mat junni nit ak ñett téeméer waaye mujj gi ñett téeméer yi daanaka sonn ñu agsi léegi Abu Sufyaan nag bu mu demee ba xam ne njëg mi raw na dafa yónneet ci waa Quraysh yi na leen mën nañu dëpp ndax njëg mi raw na bu leetar bi eggee ba waa Quraysh yi liir ko ne nañu dëpp kon comme que njëg mi la doon dabaatal njëg mi raw na nañ dëpp Abu Sufyaan dëpp kenn xelaat Abu Jaxli boobu gannaaw dogul yàlla ak rëyloom ak sunu borom alal gu mu ko nar a alal rek mu ne dëpp gannaaw bi ñu agsi fii dëpp kenn xalaatul ko dañuy dem ba Badar ñu rey gëlëm yi jigéen ñi fool ñu fecc géewi arab yëpp xam fu ñu toll moom noonu la gisee mbir te fekk booba ñu ngi dabi ak alako léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu xamee ne njëg mi raw na moom tamit dafa taxaw wax ak saxaaba yi
leen kat ab njëgg lañ noonu dabi waaye njëgg ma raw na waaye nag armée Xuraysh si mu ngi ñëw te suñu borom digg na ma ci kenn ci ñaari armée benn mi njëgg mi wala armée bii di ñëw bu mu demee ba am ko lu wóor ne armée bi moo raw na bu mu waxee saaba yi loolu xawoon nañ leen def ak tiis ndax ñoom ab njëgg moo leen tax a jóg te ñoom ci xam nañ ne njëggum maam waa Xuraysh si mën nañ junne nit ñoom ñu mën ñett téeméer ak fukk ak ñett loolu xawoon na leen taayaloo te boobu ñu si ëpp dañuy doog a dugg ci lislaam daanaka jànkuwante bi dëgg-dëgg mënuguñ ko moo waral am na ñu xaw a digal waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal leen na leen sunu borom tabaaraka wa taala teewalal na ma kenn ci ñaari njëgg yi mi Xuraysh mi armée Xuraysh bii wala njëggum Xuraysh bii wax nañ ne bu mu waxee loolee wax nit ñi ne leen wax leen seen xalaat wax ne Abi Bakar Siddiq moo njëkk a jóg wax ju rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetlu ko ñaanal ko ay yiw Omar jag wax loolee wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat tamit ne wax leen ma seen xalaat yéen nit ñi xam nañ ne boobu ñu jóg ñaaw ci muhajirin yi te muhajirin yi ñoo gën a néew ca armée ba léegi nag mu ngi déglu xalaatu ansaar wax nañu sax du Muaaz mi seen kilifa moo jóg na ko yow yonent yàlla bi dafa mel ni ñun nga nam ma waxat mu ne waaw wax leen seen xalaat mu ne ko ñun de gën nañ ne noon yi sa noonu di sunu noon te dañ ko see ñoom ci xeex bi ba kere li yàlla di dogal doo gis dara lu lay naqari ci ñun loolu nag mooy waxe ab gor dëgg ute suñu jamono ji nga xam ne daanaka bii neex nga ànd kilifa ga bu naqaree nga dam bàyyi ko fa loolu wax nañ koy jàngee ci bis boobee daanaka bis bi bu ñu doon leeral la ca nekk ci ay wàcc daanaka dana gudd te temps bi duñu ko may moo tax dañuy tënk rek bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab woyofam buñ demee ba nga xamante ni armée bi ñu ngi jàkkaarloo wax nañu yonent bi sallallahu bu mu jógee di defar sàpp gi am na mbir mu yéeme ma ca xew mooy yonent bi sallallahu rokk bu mu yoroon daa am koo xam ne biiram dafa xawoon a génn ñu koy wax sawaab yonent bi sallallahu laal ko na ko yemal sawaab na ko gàñ nga ma yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fokk ma fayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñori biiram na ko fayul sawaab daw lëng ko foon biiram yonent bi sallallahu ko loo si jublu mu ne ko damaa xam ne maa ngi nii ci kàmbu dee jàkkaarloog dee damaa bëgg bu may faatu sama yaram mu jël laalanteeg sa yaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ayib loolu ak way fan léegi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu demee ba jub Badar ba mu wàcc ab xur wax nañ ne ba mu wàccee am na ku ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ndax yow yonent yàlla bi fii nii daa nekk barab boo xamante ni ab wax yi la bu béy ko ca kaw ne la wàccel fii wala xalaat la rek appareil de guerre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko xalaat la appareil de guerre mu ne ko kon fii baaxut dañuy dem ba ca kanam ndox ma ñu dal fa bu ko defee ñu sakk bëndi ndox yëpp ba mooy benn xam ne ñun buñ bëgg a naan dañ naan ñoom te ñoom buñ bëgg a naan ñoom yéefeer duñ naan yéen saa na ko loolu xelaat la loolu ci bokk na ci ab woyofam ñoo xam ne xelaat moom nekku ne ci mag dong lay génnee wala ci xale dong wala ci góor dong wala ci jigéen dong kon xelaat mën nay génne ku nekk te saa yu génne nag ñu segg ko ba rafetlu ko war nañ koy fexe jëfandikoo loolu mën nañ koy jàngee foofe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam armée Xuraysh bu mu ñëwee bañ jàkkaarloo wax nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xool armée Xuraysh wax sunu borom tabaaraka wa taala na ko ñii say noon lañ di sunu noon yow sunu borom yàlla nga leen alak ñoom ñëpp si suba teel gi wax nañ ne Abu Jahl ci ñaan ne yow sunu borom ñii say noon la di sunu noon kii moo fi dàq dog mbokk di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom àndal yàlla nga ko alal suba teel gi si ñaari ñaan yooyu noonu ku nekk ndax Abu Jahl moom dafa jàppoon ne moom moo nekk dëgg moo tax suñu boobu ne in tastabshiru faqad jaakum fathun wa in tantahu fahuwa khayrun lakum léegi nag xaso bi fu mu mujjee mooy
yéen di saa bu mu defee armée bi ba noppi dane bu leen njëkk a sonk na ngeen waajal ak fett yi bu armée bi demee ba commencé ngeen engagé leen ak fett yi bu ñu demee ba sonk maam bu leen njëkkente daal. léegi nag alma Qurayshi kuñ ci njëkk rey mooy ku ñuy wax Aswad ibn Abi Asad moom dañoo wax dafa nekkoon ku naqari deret nga xamante ni yéen ci sàngalam bu ñu fekkee ndox mi dafa waxoon moom Aswad ibn Abi Asad ne foog mu naan ci ndox mi léegi wax nañ ne bu mu demee ne day naan ci ndox mi Hamza ibn Abdul Muttalib fekk ko fa blessé ko mu bëri ba naan ci ndox mi ngir gëñ bu mu gëñoon ci yàlla soo ko am sa fekk mottali ko kon moom lañ njëkk rey ci xaswatu al Badar. léegi nag yéen bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu defaree parade de guerre bi ba noppi dañ leen bu leen njëkk a song na ngeen leen attaqué ak fett yi ñoom noonu lañ def noonu yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñaari armée yi jàkkaarloo dafa am ñetti ñoo xam ne dañaa génn ñoo xamante ni maanaam dañaa bokk ci ansaar yi am ñett ñoo xam ne dañaa bokk ci waa Quraysh yi génn waa Quraysh ne yéen la ñan ñu leen ñun leen yéen de suñu mbokk yu baax ngeen waaye soxla leen wax yéen bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow yonent bi maam yow Muhammad génne nañ suñu mbokk génne nañ suñu ñooñ wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne ñett ñoo xamante ni ñu ko sës lañ ni Ali ibn Abi Talib ak Hamza ibn Abdul Muttalib ak Hubayda ibn Haris xam ne ñett ñu ko jege la xam ne jamono ji bu doon jamono ji nga xamante ni diggante xew-xew dana am ci diggante nit ak ay noonam daanaka nit kookee du yebal ay dëgg-dëgg ñu sës si moom day xool ñi gën a sori ñu jàpp ne ñu ñàkk solo mu yebal leen te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ne kera ñu gën a sës si moom la yebal. léegi nag xeex ba fu ñu mujjee Aliyu ak Hamza maam ñuy jàkkaarloo moom dañ leen rey si saa si bu dee Hubayda moom ku mu jàkkaarloon mi Xutba ñoom ñaar ku nekk daa blessé sa morom nga xam ne Hubayda wax nañ ne bu xase bi jeex ci ñetti fan ci la faatu radiyallahu anhu kon loolu mën nañ koy tënk ci sira bi ndax dafa gudd te sira moo demee noonu. léegi nag dañuy indi nu ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom gisee ak nu mu ko yittewoo ndax gis nañ ko mu tudd ko ci xasida yi lu bëree bëri ndax boo demee ca xasida gu ñuy wax jas mu ngi fay wax ne sawil maqaamaatil hulaa maam salim halaa badrin jala du ju xulóor bu waxalaa sawil maqaamaatil hulaa wayis bi yow xasim wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom tabaaraka wa taala musal na waa Badar ngir feeñ guñ feeñ wuññi mboolem lënd mi nekkoon ci xol yi dañu ànd ak kawe li ko waral nag ñoom kere dañu am maqaam bu kawe moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuréelam xaddu xaama xayrul basar wastal xiyaaru shumari ila zawi takaburi kal badri wasta an jubi neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kere moom gën ñu mi def taxaw na nekk tànneefu kuréel ba nekk ku gën a digg doom ci moom ci kuréel ba jàkkaarloog ñay réylu kere mu ngi feeñ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni weeru Badar boo xam ne dafa feeñ nekk ci ay digg biddiw yawman bi istadal nidaal yawman bi istadal xitaal yawma taxaaru fi rijaal yawma ridaawal wajam nee na bis boobu kere fekkante bi tar na lool xeex bi tar na lool te kere bis bu Badar si la gaa yi xamante ku nekk kere fa nga xamee ku la man yawma ridaawal wajam bisu ngërëm la ci ñee di julli ñi di bisu njàqare ci yéeféer wa shalika yawmul falaax li fi daahin wa rabaa yawmun bii qad xufira sunoobu man xadara nee bis la boo xam ne bisu pexe la ci képp kii sàkku ab njub bisu bénéfice la te képp kii sàkku ab njub te bis la boo xam ne si lañ jéggale mbooleem bakkaar yi nga xam ne teewee nañ bu mu nee ba ci kanam mu ngi wax ca kanam ne tanaasul mawtama wa kullu minhum sajwa
yëpp xii li xaa aw yusra li hubbil maa il xumam nee na keroog bis la boo xam ne ñoom ñëpp ñuy xëccoo déegi te ku mu ci ñoom rek jàmbaar koo laal rek nga jàpp ne moo gën a jàmbaar ci moom lu ko waral na mooy sàkku nërmeel noonu ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi saalika yawmun xasal lanaa ama min wajal wa min xanaa in wa xajal wa min jawan wa nadem nen bis la boo xamante ni si lañ amee gépp kóoldi ci bépp njàqare bis la boo xam ne bépp coono si la dee si ñun ak bépp gàcc ak bépp réccute rek kere bis boobu la dañu am boo demee ci xasida gu ñuy wax asmaa'u ahlu badar mu ngi cay tudd ñi nga xamante ni teewe woon na waa badar ak ngëneel gu ñu am gannaaw mu tawassuloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàll ku nekk mu ñaanal ko ngërëm di wax naa waccaxa tawassuli bi xibaadatan ndax wuulatan tajru shahaada yaa rabbana salli ala muhammadin wa alihi maha shaabil humadi gannaaw mu tawassuloo nag dafa jàll di ñaanal ñoom ñëpp naan wal tardaxan naa ibi siddiq rafiqil fiqaari fi tasdiq ne yow yàlla nga gërëm Abi Bakar Siddiq moom ma nga xamante ni mooy naahibu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu bàyyi ko di àndorom ca xaaru maam ca xurwa di àndorom ca xur woowee nga xamante ni ñoom ñaar bi yonent bi sax na di gàddaay moom Abi Bakar rek ñoo fa àndoon mooy suñu borom tabaaraka fi waxee isma fi xaar ci alquran mu jàll di ñaanal Omar ibn Xattaab ngërëm day wax ne war tardaxan wasiil faaruqi Seydina Omar si tafriq mu ne yow suñu borom yàlla nga gërëm wasiiru faaruq mooy ministère Abi Bakar bi nga xamante ni moom Omar moo nekkoon ministère Abi Bakar dëgg ministère jàppale ko ci taxawaay ba nga xam ne Abi Bakar taxawoon na ko ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo nga xamante ne dañuy wax ne moo Omar moo taaxale diggante dëgg ak fen julli gën naan julli di laaxatu Omar gannaaw bi bu mu tuubee dugg si islam la dañ kon moom si tafriq gi moom lu dëgg ci moom la wa tardaxan maamuni Usmaan wa situ xufraanak wal amana neen moom Usmaan di na nga ko gërëm moom ma nga xam da nga dolli ko tamit am ngërëm maam da nga dolli ko ci ak njëggal te may ko ak kóolute waxoon la si xat faasa bi nooree ni wa bihim irham ni fi daaray ni nee na moom Ousmane mooy ka nga xamante ni làkk na ñaari leer yi nii Roqiya ak Umul Kulsum ñaari doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàll ñaanal Ali ibn Abi Talib ne wal tardaxan waarisi Ali ibn Abi Talib an Ali baabil huloomi waalidi sibtayni wali habbi jaay bi sibtayni mais yow suñu boom yàlla nga gërëm Ali moom ma nga xamante ni moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog mooy boroomu kawe ka moom ma nga xamante ni mooy waajuri ñaari sut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lépp gis nañ sëriñ bi itteewoo ko te moom sëriñ bi bokk na ci itteewoo ba nga xam ne itteewoo na ko ba mu ñëwee xam ne ahlu badar am nañu ngëneel loolee toogul rek ne ngëneel li moom bëgg naa ko waaye damay toog rek ndax dafa jëf topp ci ba dam waxal boppam ne shahida lillahi bi anni waahidi min ahli badar seedeel boppam ne gën ci yàlla ne seede naa ne kenn laa ci ahlu badar léegi loolee damaa jàpp ne du lu jomb yitte la rek ak positif ndax ku nekk xam ne moom sëriñ bi diggante moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na junni at ak lu jege ñeenti téeméer te gis nga dam na ba seede ne moom kenn la ci ahlu badar ndax la ko waral dëgg-dëgg mooy yitteem ci kawe te moom sëriñ bi mooy sunu royteef ndax alquran dafa wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wa kuunu ma'a saadiqiin yéen ñu gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te ànd ñu koy dëgg ñu léegi ànd goog ndax ànd gi fekkee jamono la wala dañuy bàyyi bañ jàll ñoom ñëw xool nuñ toppee seen gannaaw ci ay xeetu jeexit ak xeetu royteef nekkul ànd jamono dong ànd gi moom bépp jamono lañ ko soxla boo dikkee fekk nit ki wéy maam laaxu lu ma junne at ak nangam mën nga jëriñu si moom jëriñu goo xamante ne ku teewoon moom jamono du ko jëriñoo ndax yéen sëriñ bi am nañu teewoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëriñ bi jëriñu bu mu jëriñu si loolee ñooñu jëriñuwuñ ci kon loolu rek maam ñun suñu roy teef la boo xamante ni moom sëriñ bi
war nañ koy jàng wala yitti war nañ koy jàngee ci moom. léegi nag ahlu badar ñu am ngëneel lañ te ngëneel loolu soxna ci sunna tax ci alquran ndax xam nañ ne am na juróom-ñeent nit ñoo xamante ni teewuñu woon ahlu badar maam teewuñu woon badar te bu ñuy cër màng ma cër nañ leen te ñooñ teewuñ badar waaye lu ko waral nag mooy pasteef ak yéene ju sell ndax su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon innama ahmal binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa nit ku nekk daal lu mu yéen rek daa am te ca njëkk si ñooñee mooy Talha ibn Ubaydallah am Talha dañuy wax ne xare bi da kaa fekkoon saam te Yonent bi sansa bu muy seetle màng seetlu na ko màng maam teewalal ko ngeneel ko fekkee Badar Sayd ibn Amir moom la ñuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da kaa yónni woon pour mu xooli njëgg ma fu mu wàcc njëggum Abu Sufyaan ba teewul xeex rek waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy seetle màng mi seetlu na ko ab cëram teewalal ko yoolu ko fekkee Badar Usmaan ibn Affaan moom fekkee wutoon xare bi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga wutuloon Madina pour mu toppatoo doom joojee di Roqee daa fekkoon mu xaw a tawat wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Usmaan jox na ko ci màng ma teewalal ko yoonu ko fekkee Badar Haaris ibn Simma fekke wutoon xare bi te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko ci màng ma teewalal ko yoolu ko fekkee Badar Xawaat ibn Jubayr moom la ñuy wax ne bu mu ñëwee ba fi ñuy wax Arawha dafa blessé tourné dellu Madina wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko ca màng ma jox teewalal ko yoolu ko fekkee Badar Haasim ibn Haadi al-Hajlaan fekkee wutoon xaswatu Badar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da kaa wutuloon Madina bu mu ñëwee ba ci fi ñuy wax Arawha na ko demal nga toppatoo njaboot ga te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko ci màng ma teewal ko yoolu ko fekkee Badar Aba Lubaaba Basiir ibn Abdul Munzir fekkee wutoon Badar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da kaa teewal su jàkka ja mi jiite julli ga waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy séddale màng Badar jox na ko ci màng ma teewalal ko yoolu ko fekkee Badar Haaris ibn Haatib moom la ñuy wax ne moom dafa wuutoon xare bi la ko waral nag dafa xamutoon fa arme bi yenu moom mu yenu Arawha bu demee ba Arawha nag moo xam ne arme bi nekkul foofee mu tourné jëm Quba wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko ca màng ma teewalal ko yoolu ko fekkee Badar kon loolu ahlu Badar am nañ ko léegi lii nag soriwut ak mbirum sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñii teewewuñ Badar waaye moom tamit teewul Badar te dem na ba wax ne kenn la ci ahlu Badar te ñii nii ma wax bu ñu lim ahlu Badar dañu cee boole kon loolu fa seet la rek ak yéene ci sell bu dee sunna ñetteelu pàcc mooy sunna nu mu gisee jëm mi sunna ci boppam nu mu gisee ngëneelu ahlu Badar ndax gis nañ ne hadiis yu bëree bëri ron nañ ci bu leen ko lim fii daanaka da ci xaj waaye dañuy wax lu teew rek léegi nañ ci Buxaari yi bu jëlee ci Abdullahi ibnu Muhammad mu jëlee ci Muawiya ibnu Amr mu jëlee ci Abu Ishaq mu jëlee ci Hamid nee na dégg naa ci Anas mi wax ne ku ñuy wax Atib te mooy yaayu Xaarisata dañuy wax ne bisu Badar dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk doom boobu Xaarisa dafa teewe woon Badar par yàlla daf bakkaram def moom Atib mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow yonent yàlla bi Xaaris mi dee xam nga nu mu mel ci man wàccuwaay bu mu am sama xol fekkee daal bokk na ca ñu nekk ajana dinaa ko muñ te fàggoo ko tiyaaw fekkee ne dafa nekk te def nii safara da nga gis lu may def ci léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ndax benn ajana ngay wax ay ajana
ay ajana nga yow ay ajana ko loolu ngëneel la goo xamante ni sax na ci sunna jëlee nañ ci Buxaari tamit ak Muslim ñu jëlee ci Ishaaq ibnu Rahawiya mu jëlee ci Abdullah ibnu Idris mu jëlee ci Hasim ibnu Abdurrahman as-Sulmi mu jëlee ci Ali ibnu Abi Talib xistatu Aatib ibnu Abi Bakar mu nekk xista boo xam ne xista bu siiw la wax nañ ne Aatib ibnu Abi Bakar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg a fatu Makka moom Aatib dafa bind ab leetar Yonent bi sunu borom tabaaraka wa taala digal ko mu dama ubbi ji dëkkam boobee di Makka wax nañ ne Aatib yónni ab ndaw ab këyit ab leetar ab ndaw mu yónni ko ab leetar ngir mu dem wuññi xibaar boobee nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na kay daf moom Aris nag moom Aatib lu mu si jubloon dëgg-dëgg mooy dafa jàppoon ne ñii nii ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi ku nekk am na fa ak mbokk mu ko mën a jàppale ci ñooñam moom nag mu jàpp ne amul fa benn mbokk moo xamante ni mën na koy jàppale ci ay waa këram moo waraloon nag mu yónnee ab leetar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax yi ko na ko xibaar bii di génn xibaar bii maanaam fàttali bii ngeen bëgg a def xibaar bi am na ko génnee ba koy wax waa Makka wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal Ali ibn Abi Talib na ko demal ba barab sàngam waa gi nga toog fa am na jigéen ku la fay fekk bu ñëwee leetar ba mu yor nga jël ko indil ma ko wax nañ Ali ba mu demee ba barab boobu mu taxaw xaar fa jigéen ko ba mu ñëw mu ne ko leetar ba nga yor andi ko jigéen nga ne ko yoruma leetar mu ne ko gën naa ci yàlla ne Yonent bi moo ma ko wax te Yonent bi du fen leetar bi boo ko génnew fii lañ lay wuñ ba nga set jigéen ko moo xam ne andi yu kafoon nag ci la génnee leetar bi ca ron musóor ga te ron musóor ga jox ko Yonent bi jox ko Ali ibn Abi Talib mu andi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu ñëwee nag Yonent bi doxee na ci ak xikam mii dafa dajale mbooloo mi yëpp tàllal leetar bi commencé wax ci mbirum xibaar boobee ci la Aatib jóg wax Yonent bi na ko yow Yonent bi bu ma njëkkantoo ndax giñ ñaan du ma am naa fex ndax Makka de ñii ni ku ci nekk am na fa ñu la fa taxawal say ñooñ te man awma kenn ku fa nekk samay ñooñ moo war loolu ma yónnee leetar bi ngir fer leen seen xol rek ngir ñu téyel ma sama waa kër wax ne foofu Aliyu maam Umar ibn Xattaab jóg na ngir xemamteefam ak bëgg gum bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bañ gum bañ ay caaxam mu ne yow Yonent bi bàyyil ma rey kii ndax am naa feq la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko kii mëntu doon naa feq kii mëntu doon naa feq la mu ko tegal mooy xar sanida Badar wa maa yudrika la'allaha attala'a ala ahli Badr fa qaala ihmilu maa shi'tum wa qad ghufira lakum nee na yow Omar ndax xamoo ne kii nii moom dafa bokk ci waa Badar te yàlla yurndul na waa Badar ne leen dafa ne lu leen neex jéggal nañ leen wax nañ xal maam Omar bu mu déggee loolu ak ngëneel nga xamante ni waa Badar am nañ ko dafa sëgg di jooy kon loolu bokk na ci ngëneelu ahlu Badar nii lu sax ci sunna ba tey tamit jëlee nañ ci maanaam Xatayba mu jëlee ci ku ñuy wax Lays mu jëlee ci Subayr mu jëlee ci Jaabir mu ne wax nañ ne am na jaamu Aatib ibn Abi Baltaa bu mos a ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga jàmbat Aatib ngir taral gu mu taral ci moom jaam bi dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ci yàlla ne Aatib dana dugg safara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kasabta laa yadxuluhaa annahu shahida min Badar fen na koy du dugg safara ndax fekkee na Badar kon loolu bokk na ci gëneelu ahlu Badar ba tey jëlee ci Jaabir mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne fekkee na Badar wala mu fekkee sulhul Hudaybiya du dugg safara mukk mooy la yadxula naara rajulun shahida Badran wal Hudaybiya loolu Muslim moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci Buxaari radiyallahu anhu mu jëlee ci Ishaaq ibn Ibrahima mu jëlee ci Jarir ibn Yahya ibn Shahid mu jëlee ci Mu'aaz ibn Rafaa mu jëlee ci Mu'aaz ibn Rafaa mu jëlee ci ibn Rafaa as-Sarqi mu jëlee ci baay moom Sarqi yi mi
nee na wax nañ ne ab suur yéen bi sallallahu alayhi wa sallam toog nag Jibril dikkal ko na ko yéen nu ngeen jàppee nit ñi nga xamante ni nekk nañ ci yéen te ñu teewoon Badar yéen bi na ko dañu leen di jàppee ñu ñoo xamante ñoo gën ci jullit ñi ba tey ci Jibril alayhi salaam na ko ñun ci malaaka ya nga xam ne teewee nañ Badar noonu lañ leen jàppee mooy gën ci malaayka yi loolu Buxaari yi moo ko nettali te ku ne xam ne ne malaayka yi teewoon Badar daanaka toll na si lu mat 5 junne yi malaayka te gis nga malaayka yooyu seen daraja ak seeni kawe fañ nekk ñi seen morom yi jàppee leen ñu gën ci malaayka yi nit ñi tamit yéen sànq bu ñu ko laajee mu ne da ngeen di jàppee ñu nekk ñoo xam ne ñoo gën ci nit ñi ku leen ngëneel loolee warta nekk loo xam ne dañuy toog noonu rek di ko xoolee noonu dañu war a fas yéene bëgg ko te jëf topp ci ndax nu mu ko waxee naan lu ma ko waxee naan rek mbir mi yëpp dafa takku ci yéen innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa bis bi nag dafa nekk bis boo xamante ni bis bu rëy ci lislaam la moo tax saa yu ñëwee war nañ koy fàttali ko bu baax a baax xool niñ ci jéem a doxalee suñu mission parce que gannaaw buñ toogee fii di am jàmm lekk ñu lu araam naaw nañ ko waxuñ ko bokk na ci bis bii nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala si teqalee diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay noonam diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay noonam kon bis bu am coslaay la ci diine islam di balu àq bu baax di daana foofu kàddu gi ne yéen ji moom ëppoon na lii waaye suñu borom tabaaraka wa taala dakaa dogalee noonee dakaa dogalee di nuyu mbokki taal bi yëpp di nuyu seen bii di Makano TV di ñaanal ñi liggéey ci seen bi fépp foo xamante ni seen xemamteef egg na fa ak seen càkkuteef suñu borom lu kaay seen jot mu defal leen ko ci seen bii ci yëkkati diine ak lépp loo xam daa aju si diine di sant mboolem mbokk yëpp di sant kilifa yi di sant waajur yi bu baax a baax di ñaan suñu borom dëgëral leen bu baax te way dawli yëpp way juri ñëpp suñu borom jéggal leen te yëral leen te xar leen àjjana asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu